Anas ibnu Malik nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amul ku ko musa woo ci aajo lu dul ni wuyu na la ci sab aajo taxawu la ba sab aajo faju musta tànqam lu kenn. nee na nit lum tuuti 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 ak lum màggat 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 musu ko woo lu dul mu taxawu la ci say mbir. nee na ay xale yu ndaw daan nañ ñëw jàpp ci loxo yonent bi ne ko dañoo am soxla ci yow yonent bi daal di ànd ak ñoom ñu diis ko seeni soxla. ay màggat yoo xam ne daanaka joxuñ leen woon solo su bari daan nañ ñëw ci yonent bi jàpp ci ay loxoom ne ko dañ laa soxla lu dul yonent bi dina jóg ànd ak ñoom ba fajal leen seeni aajo. nee na ca Medina baaxoo woon nañ saa bu ñu xëyee ku nekk dafay indi sab lekkatu ndox wala sab ndabu ndox indi ko ci yonent bi ñuub ci ay loxoom su ko defee nga daal di yóbbu sab lekkat yonent bi ñaanal la ci nga daal di koy barkeeloo. nee na jamonoy seddaay daan na sedd lool te pourtant nit ñi daan nañ indi seen ndox yooya yonent bi musu leen gàntal daan na jël ay loxoom ñuub ko ci ñaanal leen ñi daal di yóbbu ndox mi. loolu nag di wane barkeelu gi ñu doon barkeelu ci jëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Anas nee na bokk na ci ay jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu musaana dajeeg nit mu nuyonteeg moom saafanteeg moom yonent bi du rocc ay loxom mukk won kooku ginnaaw lu dul ni kooku moo rocc ay loxom. yonent bi daawutoon nuyoog nit ba noppi njëkk a rocc loxom. lii yëpp di wane ay xeetu jikko yoo xam ne ci woyof yonent bi foo ko natt rek weesu na ko. mbokk ngal la nañ roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci woyof ak laa biir ak taxawu suñuy mbokk ci seeni soxla ak suñuy am di jàmm ndax nit ku nekk sa mbokk doomu aadama sa nawle la te yàlla kat dafay xool ci suñu jëflante yi ñuy jëflante suñu biir ngir teral ñu ci kon nag ñu bàyyi ci xel. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.